école élémentaire Vélingara Omar am na ñetti village yoo xam ne ñoo ko séq muy Vélingara Omar Pakali ak Sinthiou Kolongal diggam ak route nationale ci Amdalaay Pont toll na ci juróom-benn kilomètre diggam ak Tambacounda toll na ci fukk ak juróom-benn kilomètre ñetti salle de classe yi nga xam ne nguuru Sénégal moo tàmbali woon di koy tabax liggéey ba daal di tagga témbe association bi ñu naan Don Bosco 2000 daal dina yegg si mottali ko. Deux anciens avec une classe multigrade la. waaw 2012 nañ ko créé nouvelle création loolu 2012 bu mu ñëwee daanaka 30 élèves ñoo fi nekkoon de 30 élèves laa fekk daanaka léegi ñu ngi si ba 65 élèves ñu ngi am 3 cours CI C1 ak CM1 léegi vraiment bu wane ñu jàppale si clôture nag parce que souvent fii dëkk éleveur la waaw te souvent élèves yi ak nag yi jur yi daanaka fii la ñu fi romb chaque fois. bu ñu amoon ko mu dimbale ci clôture moom dinañ arrangé bu baax a baax. ki ñu dénk wàllu planification ci inspection éducation formation IEF bu Tambacounda muy Mouhamadou Samba Diaw nee na nag dinañ wut ay pexe ba daal di indi ndox ci école bi nga xam ne ci jamono ji amul robinet amul forage amul teen. au lieu que ñu jël xaalis bu bëri di ko def ci mur de clôture yi nañu remplacer mbaar yi ba pare. bon ndox mi am na programme lu jëm ci ndox ak ci ay toilettes douche loolu nguur gi ba léegi mu ngi ñu may programme loolu incha allah. suñu amee yeneen programme yoo xam ne nguur gi andi na ko fi su ci inspecteur joxee ndigalam incha allah dañ ko mën andi fi incha allah. lu jëm ci wàllu wér-gi-yaramu ndongo yi ak dëkk yi nga xam ne ñoo wër école bi ñoom nag fi gën a jege fi nga xam ne mën nañ fa dem ngir toppatoo seen wér-gi-yaram ma nga faree ci Amdalaay Tessan diggam ak Vélingara Omar ëpp na fukki kilomètre.